maa ngi nii ko lamp ngor kay la nar a yeewu kon maa ngi ñëw kaay na waaw ndax mus nga dem jafe sa ngor tàkkusaan jëm timis jëm guddi moo ko mus na ko dem timis moo ko fekk man de dem naa ko 17 heures ndeysaan ca tefes ga gaa yi nappi ba ñëw jeeg gay lal seeni grillade comme ni ñuy def tabaski def ca ay jën def ca yoo xam ne oh loolu culture la jar li nga wax nii ma xam ne war jar naa dem jar 17 heures boo fa demee doo ko rëcc moo yóbbu 17 heures waaye ki muy am tay xëy fekk la ko door ki muy am tay Aliou Seye Junior doomu jëm moom ay kii woon comme ni dëgg lan de waaye fukk war a jeex jàmm moo fi bëri woon nag ndeysaan Karbala Mbaye Diop kii moo taxaw cumukaay moo toog cumukaay moo ne baba ne ngay xaar ba may dafa mu jox loolu rek laa xam am na amateur yoo xam ne du leen indi ci lamb bu ñu ko feew pare jamono yi moo xam ne loolu daay Père Ibou Diop mi champion d'Afrique ñaata yoon ndeysaan ah moo ko indi champion CEDEAO ñaata yoon kii day ñëw fi ci bëgg lamb ñu koy téye kii amul lu mu defarul lamb Sénégal ndeysaan ah ndeysaan day ñëw fi ñu koy téye waaw dañ respecté ñu def dara si lamb ñoo xamante ne mosu ñoo tax ngemb ñooy téye ay ñoo xamante ne dañoo toj lamb du yoon dañ respecté nit ñi personne nga ne dañ la war a nga indi 25 mais mooy li may wax loolu ménage teg ci dëgg sa xaalis nga mer